waliyahab bi surati nisaa'i kawnaka lii fi subhi wal masaa'i wa barakaati layli wa nahaari bila taqarrurin wala intihaari wa xismatan min al asa wal taskuri xaasa nisaami wal tutawir fikari waccal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa qalbi arsida. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokk jullit te di mbokk gox yu fasantikoo yi del siwaat nañ ci sunu xasida gi nga xam ne moom lu ñu baaxoo di ko ànd ak yéen ci koor gi muy xasida ak taysirul asir fi salaati wa taslimi ala al basiri wa nasir li abdillahi wa qadimi rasuli sallallahu alayhi wa sallam. sëriñ bi daf ko ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nga xam ne mooy aji bégal ñi ko gëm ci aljana waaye mooy aji xuppi ñi ko wéddi ci safara. kon bayit yooyee ci lañ daane woon démb, mu doon ñaan boromam ci barkeb sóoratu nisaa yi suñ borom nekkal ko ci suba yi ak ngoon yi. waaye boo diggee Sëñ Tuubaa ne di ñaan boromam mu nekkal ko ci suba yi ak ngoon yi, dafa nekkaloon yàlla ci suba yi ak ngoon yi ba yàlla nag mujj nekkal ko moom it ci suba yi ak ngoon yi. nañ jànge woon ci xasida googu ñu doon firi bu yàggut, mooy bismun illahi la si qur'anu qad nasala min hubtidain wa arjo hendoho nusula. ma ngi doon wax ci biit xasida gi ne man kaana lillahi kaana llaahu jalla lahu, waaye nag wa man tawasala bil maahi loo xubila. ne na képp ku nekkal yàlla suñu borom nekkal ko, te képp ku tawasul di ñaan ci daraja yonent bi suñu borom nangul la. naka noonu boo demee ci alquran, dafa nekkaloon alquran ba noppi alquran jàllar bi ko soppeeku ab jëmm di ko liggéeyal. kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu lahu lillahi bi sakantu. Sëñ Tuubaa dafa nekkaloon alquran ba noppi alquran jàllar bi ko nag nekkal sëriñ bi. nee na alquran mooy téere boo xam ne képp ku ci sax dàkk di ko liggéeyal suñu borom dana seelal xam-xamam ba, seelal jëfam ja, seelal jukkoom ja. wax na ko ci xasida ak busra lana wa huwal kitaabu la si man kaana xaadimuhu sakkan lawal xelm wal ahmaal wa siyam. wax na ko ci barab yu bari bari. kon nag mu ne yow suñu borom maa ngi lay ñaan nga may ma ci barkeb suratu nisaa yi, maanaam nga nekkal ma rek ci suba yi ak ngoon yi, lu ma soxla rek nga defal ma, nekkal ma rek. waaw te na nga barkeel sama guddi yëpp na nga ko barkeel, waaye bëccëg yëpp na nga ko barkeel ci lu dul benn waru wala ware. waaye nag danga ma may loole nga xam ne mooy xes ma, mooy ak ñoŋ. mooy ak ñoŋ waxoon nañ leen démb ne xes ma yonentoo ko am nga xam ne maxsoo moona lañ, dañ leen di aar, ñu ñuy musal leen ci gépp gu yàqute. li leen yàlla yónni yëpp yàlla moo leen cay aar, duñu yàqule mukk ñoom yonent yi, xes ma lañ am. waaye Sëñ Tuubaa bala nga xam ne mënoo koo classé fenn, mooy la yonent yi da am lay ñaan boromam. léegi sax mu ne yàlla may na ko loo xam ne faw xana leen. xam nga kooku mënoo koy lim ci wàllu yi la bokk wala feneen la bokk. Sëñ Tuubaa bu ñu laajee mooy kan nal mooy ku kenn xamul, ndax boromam da koo may ba may ko lu kawe njortam. te loolu yëpp mi ngi ko amee ci xasida yi. mu ne nga defal ma ak ñoŋ nag ci lépp luy lor, nga xam ne boo ko amaat boo ko xasee am rek lor mënatul laa jege, lor mënatul laa yàqal. mu ne nag waaye nag maa ngi lay ñaan nga sant sama xasida gi. nisaam ci xasida gi la, maanaam ci turu xasida gi la, ci turu xasida gi, ndax xasida gi dafa bëri ay tur. te lépp lu bëri ay tur rek maanaam la muy tegtale mooy la ñu ko tuddee moo màgg. ba dégg ñu ne yonent bi dafa bëri aw tur, yonent bee màgg moo tax. ba dégg ñu ne sëriñ bi dafa bëri ay tur, sëriñ bee màgg. kon xasida gi itam bu bëri ay tur la muy tegtale mooy màggaayu xasida ba. waaye nag mu ne maa ngi lay ñaan nga leeral sama xel, nga xam ne xel mi moom bu leeree léppay leer, xool beeg léppay leer. saqa ul xaqali anaaral Mustafa qalba muridullahi fastanaara. Sëñ Tuubaa nee na murid bu jébbaloo rek maanaam rasulullahi xool ba leer gañ ca balancé, nee na murid bi maanaam xoolam leer goog lañ cee balancé. Sëñ Tuubaa ko bindi de saqa ul xaqali anaaral Mustafa qalba muridullahi fastanaara. Sëñ Tuubaa nee na murid fa ma ko fekk ñaan naa ko yàlla ay yoon mu lànk bañ ma ko may. te manantu an yecc xale nii laahu muridan fa abba. miraaran nag laa wax nag, miraaran ay yoon fa abba, yàlla lànk ne du ma def murid. waaye wa jaxalani laahu sayxan muridan, nee na yàlla mu jékki-jékki rek munu ma def naa la ngay sëriña murid ñi, nga xam ne buñ na murid yow yaay tax. moo tax Sëñ Tuubaa lu mu ñaan boromam rek la kawe njortam la koy boromam defal. moo tax bi mu ñaanee boromam suñu borom def ko murid, suñu borom na ko dumul ko def. waaye dama lay def buñ ne murid yaa tax ñu naan murid. kon murid ku nekk war naa xam lan la doon, ban cër la am. kon nag xaasaani saama wal tunawir fikri. bu ko defee suuratu nisaa yi nettali woon nañ fi mu wàcc, te mooy madinatul munawwara, mooy suuratu nisaa il kubra, saaru jigéen mu màgg.
ngir li muy jàngale ci biir miraas nga xam-xamu miraas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mooy genn wàllu xam-xam miraas moo tax gis nga yàlla lenn lu ne day wax yonent bi na ko waxal xul nangam neel nangam waxal nii lañ koy defee waaye miraas dafa xam ne bindeef mënu ko séddale bu fekkoon ne dafa ko yonent bi wala mu wax kenn mu def miraas konoon xëccoo dana fi am xiiroo dana fi am ŋaayoo dana fi am waaye saa yoo ubbee téere bi di xool ci wàllu miraas rek yàlla moo ko séddale boppam kenn du ko séddale kenn du ko séddale miraas fu ne loo jàng ci alxuraan mboolem miraas laay yuy ñëw di wax ci miraas yëpp yàlla moo koy leeral boppam ndax xam-xam bu sew sew la xam-xam bu jafe la nag waaye boo ko xasee am rek am nga xam-xam mooy xam-xamu miraas kon nag moom xam-xam boobu lay jàngale waaye indi ay xeeti xatt yu bari ci biir saar yi waaye nag li ko dalee hurimat alaykum ummahatukum wa banatukum nga xam ne dana tudd foofu ay jigéen ñoo xam ne dafa xaraam ngay sëy ak ñoom dana ko tudd foofu kon moo tax ñu naan ko sóoratu nisa il kubra muy saaru jigéen wu mag wi sóoratu nisa il suxra muy sóoratu talaax nga xam ne wàllu fase rek ci lay wax lu jëm ci wàllu fase ak fayli kon nañ ko jàngale woon démb bu dee ci riwaayatu Warsa 175 la bu dee ci riwaayatu Hafsa 166 la kon moo ko ëppee benn laaye moom riwaayatu Hafsa nañu ko jàngale woon démb itam saar yi nga xam ne ñoo wàcc bëccëg ñoo ëpp yu wàcc guddi booy xool yi wàcc bëccëg toll nañ ci 83 booy xool yi wàcc guddi toll nañ ci 31 naka noonu booy xool yi wàcc Makka ñoo ëpp yi wàcc Madina ndax yi wàcc Makka toll na ci 85 yi wàcc Madina toll ci 29 kon noonu lay demee jamono ju nekk mu ne wa xismatan min al asa wal taskuri xaasa nisaama wal tunuyur fikri wasalli kon ñu war a dalee wasalli ya salaamu wal tusallimi ala allasi bihi fakat tawallami mu ne wasalli yàlla na nga dolli xéewal yaa salaamu yow yàlla mi salaam yow mi borom ak jàmm ji ti di jàmmal ku la sopp yàlla mooy salaam nga xam ne baat bi yàlla du ko bëgg ba da ko bamtu ci alquran ci barab yu bari ngir bëgg jàmm rek dem nañ fu ne ba aljana buñ fa duggee tahiyatum fiha salaamun tulleeg màlli baatab salaam day mel ni tulleeg màlli aljana foofu rek mu ngi mel ni nga dugg ci mbooloo moo xam ne dañuy coow rek loo xam li ñuy wax boo duggee aljana salaam rek asalaamaaleykum rek nuyu rek tahiyatum fiha salaamun wa aqiru dahwaahum an alhamdulillahi rabbil alamin kon baatab salaam moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na baatab salaam lu baax la rawatina nga di ko wirde boo ko adapté nag mi ngi lay jox 371 nga xam ne dañoo bëgg nga di ko wirde lu baax a baax la ndax foo ko wirde rek jàmm dafay sax jàmm rek moo fay am moo tax yonent bi daan na wax ne dee leen siiwal na yoo seen biit bu ngeen bëggee jàmm dee leen siiwal na yoo ussoo salaama maanaam dee leen siiwal na yoo ci seen biir bu ngeen bëggee jàmm rek da leen ko def nga xam ne baat bu neex la muy baatab assalaam ak jàmm alquran wax na ko ci barab bu ne wax na yonent bi salaay salaam na ko buñ yéeféer ñi buñ la dikkalee aw xay defal ak ñoom jàmm am na boo xam ne sax da ko wax ne mu ngi koy wax wa isa xaatabahumul jaahiloona xaaloo salaaman kon baatab jàmm gis nga jàmm lu ne da cee nekk waqul salaamun fa sawfa ta'lamuuna fas fa anhum na nga leen du mooyu waaye waqul salaamun na nga wax rek na dem leen ma dem fa sawfa ta'lamuuna ko wees ngeen di xam ku nekk lu la yàlla di fay nga xam ne baatab jàmm dafa am solo nit ki bu ngeen demee ba mënatu leen nekk mooy na ngeen teqali ko ci jàmm rek bu ngeen demee ba mën a nekk itam na ngeen tëqoo ci jàmm bu ngeen di teqali ko itam jàmm rek loolu ngeen di mën a amee jàmm kon baatab jàmm dafa doon loo xam ne lu ama am solo la lu ama am importance la te nit ki jamono ju nekk moom la war a di sàkku ci mbokkatam jullitam moo tax ma ne wasali yàlla na nga dool ko yaa salaam bu yow mi borom jàmm nga xam ne dañoo bëgg nga di ko wirde waxoon naa ne 371 boo ko xaddadee moom la lay jox allahu ya man la ilaha xayruhu ya man hadani duna sharrin xayruhu. asalaamaaleykum lu bees sàq dikkatina ak Tayssir TV ku ci bëgg ay leeral dugal Facebook wala YouTube nga tapé Tayssir TV wala nga dem ci internet bi nga tapé www.ahlutayssir.com wala ci seen numéro WhatsApp 76 491 09